dal leen ak jàmm seen laataa ñuy dugg ci suñu vidéo ñu partager leen information bi nga xam ne police nationale daal na ko joxe yow may seetaan maa ngi lay ñaan nga partager ko ba képp koo xam ne sénégalais nga mën cee jot waaye bu fàttee joxe sa xalaat ci commentaire yi activer cloche bi saa ñu dugalee vidéo nga bokk ci ñu koy jëkk a jot. Communiqué de presse, la police nationale sera présente à compter de ce jeudi 18 jusqu'au 31 décembre 2025 à la 33e édition de la foire internationale de Dakar FIDAK. maanaam police nationale nee nañ am nañ ay services yoo xam ne déployé nañ ko teg ko foofu ci foire internationale bu Dakar ci foire ba tey jeudi lay tàmbali ba le 31 décembre tax ñuy wax képp koo xam ne sénégalais nga rek loolee ñu fa teg ngir yombalal la obtention li nga xam ne moo di carte d'identité nationale kan yow mi nga xam ne amoo woon carte d'identité nationale wala nga amoon si ay jafe-jafe wala nga war a renouveler li nga xam ne moo di sa passeport mën nga faa dem tey ci jeudi bi lay tàmbale ba le 31 décembre. loolu nag c'est un guide d'introduction waaye vidéo bi li ko tax a jug dëgg dafa doon loo xam ne semaine bi weesu waxoon nañ ci mu ñor sénégalais yépp doon loo xam ne dafa am lu bees lu ci xew muy mbirum serviette hygiénique ak couche pour bébé yi nga xam ne Softcare doon na ko def ñu waxoon ne dafa amoon ay produits maanaam matière première yoo xam ne dafa périmé yi ñu gisoon ci circuit de production bi ñu waxoon dañ koy génnee marché bi mu am leneen lu sa judd moom lañ leen fas yéene partager ci vidéo bi dinañ ci dikk waaye laata loolu ñu waxtaan ak yéen lu ndaw loo xam ne gis nañu fan yi lu fréquent la lu xew la Sénégalais yëpp xam nañ ko muy problème état civil. gars yi ci semaine bi police nationale joxe na information yu bëri yu jëm ci loolu am na ci koo xam ne ñu ngi ko jàppee fële nga xam ne moo di Rosso tribunal grande instance bu Saint-Louis lañ ko doon àttee le 15 décembre la woon. am na ci 7 personnes yoo xam ne ñoom it ñu ngi leen tegoon loxo ci sud réew mi maanaam foofee nga xam ne moo di ca Kidira mujj gi ñu wax ne jàpp nañ ci lu toll ci 7 personnes ñoom it boo xoolee ba ci biir ñoom ñëpp ñi ci ëpp dañ doon liggéey ci li nga xam ne moo di ci mairie yi. am na ci it cas boo xam ne Kaolack la xewee maanaam koo xam ne dañ ko jàppe woon ca kaw ca côté Saint-Louis Rosso waaye ba mu joxee ne daa am ku ko jàppale woon ngir mu am kayit yooyu police def na enquête ba teg waa ji loxo foofu nga xam ne moo di ca Kaolack mu doon lu doy waar ndax ñoom ñëpp boo xoolee ba ci biir c'est des étrangers yoo xam ne ñu ngi ci réew mi yor ay documents faux usage de faux ak obtention indue de documents administratifs yoo xam ne mënoo xam fan lañ koy jëlee ma am ci benn idée boo xam ne dama koy partager ak Sénégalais yëpp. wàllum état civil parce que c'est la base sa kayitu judd sa extrait sa bulletin bu baaxul mënoo wax waxi carte d'identité mënoo waxi passeport mënoo wax nationalité mënoo am benn kayit moo tax may wax sénégalais yi di leen am habitude di dem di renouveler seeni kayitu judd. pourquoi ma wax ko bu fekkee ne chaque 3 mois par exemple wala chaque 6 mois yaa ngi dem di renouveler sa kayitu judd bu fekkee ne am na erreur ci biir wala mu am keneen koo xam ne joxoon nañ ko. bu boobaa dina neex a régler que nga yéex koo xam bu fekkee ne da ngaa toog renouveler woo sa këyit yow laataa ngay lijjanti këyit dafa fekk nga soxla ko fekk na sa këyit yàqu na bu yàgg yëgoo ko nga toog benn 2 ans benn 3 ans yëg ko nga dem mairie ba ñëwee sa këyit kat registre bi jox nañ ko keneen bu boobaa yëg beeg wàcc bi dana gën a metti yow te pare pour ñu lijjanti problème boobu day metti ndax xëy na ki ko jël si yow wala ki ko sàcc wala ki ñu ko jaay parce que loolu la rek fraude la rek ki ko jël am na ci yeneen këyit. bu fekkee nag am nga habitude di dem di renouveler bu fekkee teel nga koo xam dès le début dès les premiers jours dès les premiers mois pour ñu mën la jàppale wala nga topp ki ko def day gën a neexal lijjanti kon loolu laa amoon loo xam ne dama koy wax ci wàllu woowe di ñaan état Sénégal tamit ñi ngi wax numérisation li nga xam ne moo di suñu état civil ak yooyu man lu Tahirou Sarr wax dama ciy d'accord moom benn côté ndax nee na balaa ngay numériser da ngay def li nga xam ne moo di enquête refonte maanaam système boo xam ne dafa bëri fraude ak bëri loo xam ne lu leerul la boo ko bëggee numériser day doy waar kon day laaj nga defaat enquête toppaat même si day jar sax képp koo xam ne kayitam yàqoon na ñu defaat enquête xool ñu dugg système bi te bokkuñu si ñu rocci leen si ba noppi soog a numériser ndax ñi fi ñàkk ay kayit wala ñu ñàkk seen jàng ndax benn kayit bëri na loolu man mi di wax ak yéen noonu laa amee woon problème kayit ba ma demee ba dem BFEM amoon naa problème kayit bi ma demee ba def bac amoon naa problème kayit gis naa si ñoo xam ne seen jàng yàqu na ndax kayit gis naa si ñoo xam ne mënuñoo renouveler seen kayit ndax lan c'est des étrangers yoo xam ñu ngi ci Sénégal ci réew bi di jënti kayit te ay doomu Sénégal ñoo leen koy jaay ndax lan ndax corruption ndax
téeméer bu ñu lay fay ndax 5000 bu ñu lay fay ndax 10 000 ndax 100 000 ndax 500 bu ñu lay fay nga lekk ko nga jaay intérêt Sénégal te loolu dafa nekk loo xam ne état bi da cee war a xar tànk ci bayam état bi da cee xar tànk ci bayam état bi da cee war a xar tànk ci bayam bépp nit boo xam ne jàpp nañ ni yow mi kat sa këyit nee nga dañ ko sàcc wala am na problème dangaa war a dañ la war a may possibilité nga topp kooku ndax lii dafa nekk cas boo xam ne bu doy waar la dafa bëri loolu léegi réew mi da ngay gis ku jàng ba yegg fenn fi wala ku tukki ba yegg fenn fi ñëw ñu ne ko sa këyit moomu ko c'est trop facile Sénégal comme Rido Maïga kenn bañul benn étranger ñëw fi kenn parce que sénégalais yaa ngi feneen mais affaire état civil affaire këyit dafa doon doy waar nit ki day sacrifier addunaam yépp nekk ci dara di liggéey fenn wala di jàng fenn xëy un bon ñu ko këyit bi moomatoo ko loolu kon message la boo xam ne moom la ñu bëggoon lancer état bi soog a ñëw ci li nga xam ne nag moo tax a jóg vidéo bi usine ba nga xam ne moo di produire yooyu nga xam ne moo di serviette hygiénique yi ak li nga xam ne moo di couche pour bébé gis nañ fi ay matières premières yoo xam ne périmé la ba ñu waxoon dañ koy génnee waaye lu gën a yéeme mooy le 16 maanaam barki démb dañu gisaat benn communiqué boo xam ne dafa wax ni ginnaaw ba ñu xoolaatee seen jàngat ak yooyu gis nañ ni noonu dañu juumoon waaye matière première yi duggul ci yi nga xam ne produire nañ ko tax ñuy wax ne kon lépp lu nekk ci marché bi muy softcare yooyu mën nañ ko jaayaat ci diggante bi ñi nga xam ne ñooy association des boutiquiers yoo xam ne du Sénégal génnoon nañ def seen direct ñoom it wax ni ne dem usine bi fay wala état fay leen par force te la plupart c'est des gens yoo xam ne ñoom ñooy jaay si su nga xam ne moo di suñu boutique yi kon li ci gën bees mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy inspecteurs yi pharmacien inspecteurs ci boppam ñoo génneewaat benn communiqué tey 18 décembre di wedd communiqué bi nga xam ne génnaat na ñuy wax ne ñoom ñi nga xam ne ñoo wàcc ci terrain bi gis nañ ni effectivement loolu la ñuy wax ni mooy dëgg maanaam li amoon ci premier communiqué bi nga xam ne moom la ñuy waxoon ne dafa am ay matières premières yu xam ne dafa périmé ñoom loolu la ñuy dëggal sécurité yi di gendarmerie nationale dañu nekkoon mission foofee nga xam ne moo di ca site production bu softcare waaye ñoom communiqué bi nga xam ne génn na barki démb le 16 di dëggal ni produit yi baax na mën nañ ko jaay nee na ñoom laalewuñ ci taxawuñ ci ndax ñoom ñi ngi def seeni communiqué waaye nag ka nga xam ne moo di inspecteur ba maanaam direction générale ba jàllagu fa woon kon communiqué bi kenn xamul fan la jógee tax na léegi ñoom génnee nañ ko signé nañ ko def mi ngi nii fait à Dakar le 18 décembre 2025 l'équipe des pharmaciens inspecteurs docteur Moussa Diallo docteur Ahmadou Bamba Sow docteur Moussa Mbaye ñoom ñi nga xam ne ñoo wàcc terrain bi ne li ñu gis baaxul ci diggante bi am ñeneen ñu génne communiqué ne loolu li ñu gis baax na lii day wane ne rek Sénégal réew la boo xam ne tapp la dafay bëri ndax ki nga xam ne moom moo wàcc terrain bi ne lii ma gis nii kat nii la demee jafagul communiqué nit génn ne déedéet li nga wax demeewul noonu yi fa nekk baax na te dañuy waxoon ne produit boobu dañ koy génnee ci marché bi ak lu mën di xew nañ def enquête xool kan la ñu war a sanctionné ñu sanctionné ko communiqué bi génn bu fekkee ne du communiqué bi lu mu wax du dëgg te ñoom ñi nga xam ñoo wàcc terrain bi ànduñu si nañ xool kan moo génne communiqué bi ñu teg ko ay daan parce que nag dafa bëri ci réew mi te déjà le doute c'est déjà installé produit bi moom doute bi installé wu na si bopp sénégalais yi ba pare dootul yomb benn sénégalais jënd ko waaye parce que lii dafa sensible dafay laale li nga xam ne moo di santé publique encore une fois bu ñu fooyee sénégalais di ñëwaat rek ci wàllum këyit yi képp koo xam ne am ngay jafe-jafe ci carte d'identité nationale wala nga war a inscrire carte d'identité nationale wala nga war a renouveler sa passeport demal ca foire tey jeudi ba 31 décembre police dina fa teg service yoo xam ne looloo ko tax a jug kon loolu lañ fas yéene partager ak yéen bu leen fàtte abonné activer cloche ci vidéo bi joxe xalaat ci commentaire seen Sennet S24